ci ndigalal Serigne Cheikh mu mat sëkk wuutuñu wuutuwaale Tiwaawan waaye kii fi jóge bu Tiwaawan yëpp jógoon kenn ku nekk di ñëw ngir moom du tax mu doy ndax jëfam ak pas-pasam ak cofeelam ak taxawaayam waxuma sax Cheikh Al Hadji Malick waxuma Cheikh Al Khalifa waxuma cofeel gi mu amoon Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour waaye keroog bi Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour làqoo ak léegi lu mu ëmbaloon Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour ëmbal na ko Serigne Cheikh ak ay rakam foo ko mas a gis waxuma dara waaye dalam dal gi yaram tegginam te moom sem moom kenn amu du wax mukk ba nga xam li muy wax ndax suufe ak ragal ka muy waxal bu la gisee xoolatu la gisatu Seydi Hadji Malick rek la gis ñuy ñaan yàlla nag yàlla nañ ko teeru te teeru nañ ko nag fi mu demee ku ne bëggoon nga faa demee barki démb laay wax ni dee fi nga war a dee. dee fi nga war a dee. ña la war a taxaw. ña la war a taxaw. taxaw la. ak waxtu wa ngay dee. ak waxtu wa ngay dee. nit mënalu ko bopp. nit mënalu ko bopp. mag ak ndaw. nee na may sàkku rek. bala ñuy wax dara. ci barke bis bii. ak waxtu wii. ñu jàng fatiha. teg ci salaatul fatihi. fukki qul huwa allahu ahad. ak juróom tëje ko salaatul fatihi ñu def ko hadiye ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaarale ko Cheikhuna Tijaani radiyallahu anhu maam Seydi Hadji Malick ak njabootam maam Cheikh Seydi Aboubacar ak njabootam Baye Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour ñu yéene ko Alxaaji Mor Aminata Jang bi nga xam ni fekk na mag ñi ñu jox ko moo ku mu nekkal ak kum fa fekk ak ko fa fekk amin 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 inshallah amin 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 li ñu yónni woon ci Hadji Malick matoon na sëkk waaye góor gi moo demee noonu ci ñun fa tabarakallahu boo xoolee ñaare fu ma dem dama fay yóbbu kër gi yëpp Mam Malick noonu Serigne Cheikh noonu waaye fii ñëw naa Mam Malick ñëw na Serigne Cheikh it dina ñëw keneen it dana ñëw incha allah ñii ñaan nag yal na yàlla faj aajo yi di leen déwénal di leen baalu xaq di leen ndokkeel ci korite gi ak koor gii ñu génn di ñaan yàlla bu nekk su mujj koor te lu ñu ci jaamu yal na ko yàlla nangu te yàlla bu ko yàlla nangu sama baay ko daan wax moo daan wax ni yàlla na ko yàlla nangu te yàlla bu ko yàlla nangu fa man akramahu fa li fadli wa man ahaanahu fa li adli yàlla du fay jëf ku andi lay fay yàlla bu ko yàlla nangu nee na yàlla bu ko yàlla nangu faye ko benn xaq yàlla na ko yàlla nangu faye ñu ko ci li mu toll barakallah Mam Malick Sy barki démb bi mu ñëwee di jottali kàddu Serigne Cheikh la mu indi rëy na waaye wax jëmu indi moo ko dàq ni Serigne bi nee na bu sañoon di commencé Tiwaawan ba Yërmande garab gu fi nekk mu takkal leen ci nag ma ni ko garab gu ci nekk takkal nañu ci nag ci maana la mu indi
ëpp na loolu mu wax kon si ah xaw ma ban taxawaay la góor gi amoon Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour waaye fay ngeen ko ba wés ñi mu bàyyi gannaaw seede nañ loolu imam bu ngeen yabaloon Tiwaawan doyloon nañ ko doy na keroog benn ayima desul Tiwaawan Baye Moussa Diop góor gi Moustapha Sarr ñoom sëñ Lo xale yi daara ji ñañ fa maaseel amu ci kenn koo nga xamante ne des na Cheikh Omar Loum ñoom Mansour Thiax Pape Dieye Dame Ndiaye daara ji yëpp ñëw nañu te kenn ku ñëw sa bopp nga ñëwal Baye Moussa nee na ci suba bi may tàggu sëñ Cheikh xamaluma ni ko ni damay ñëw fii te moom moo fi jiitu sax Maam Malick fa tabarakallah kon si dëkk baa ngi nii xarit yaa ngi nii soppe yaa ngi nii dañuy sàkku ñaan nag ci leen fas nañu yéene la sa maam Cheikh Al Hadji Malick waxoon ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni fu mu teg tànkam Malick dana fa teg tànkam man na maa gën a yaatule nag waaye fu mu teg tànkam Malick dana fa teg tànkam ñu itam ñuy wax ni fas nañu yéene way jur bi fu mu tegoon tànkam ñu teg fa suñu tànk mën nañoo gën a yaatule waaye dañ fa teg suñu tànk insha allah engagement boobu nag ñun ñi ñëpp ñoo ko jël ñi mu àndal kii suñu kilifa nag tey ci kër gi mooy sëñ Balla Dieng yàlla dafa dogal mu nekk Afrique du Sud nekk fa ak xale ya ñu am taxawaay yu rëy xëy na ñun la fi yàlla bàyyeendi rek ñu nekk waaye moom mooy kilifa kër gi njabootam lañ kàddu buñ wax ci moom lañ ko waxal luñ fi def moom lañ ko defal kon kàddu yooyu rek lañ leen di seedeel sii xamal leen ni góor gi liggéeyal na leen waaye yàlla fàttewu bërki démb bi mu génnee àdduna ndax ay 18 heures ñu wooma ma ñëw ñu wax ma ko man sant yàlla alhamdulilahi rabbil alamin keroog ba léegi sama rangoñ laalu suuf parce que préparé nañu yar nañu ba dara mënul di si ñun ku ñàkk Cheikh Sidi Mouhamadul Mansour keneen koo ñàkk da nga ko mën a muñ liñ ñu doon nett li ci yonente bi biñ ko ñàkkee saxaaba yi kenn ku ne saxaal ci demu Cheikh Sidi Mouhamadul Mansour laa ko nango parce que man maa ko yëg maa ko dund kon keneen kuñ mën a ñàkk wallahi dana wéy ci ñun waaye daañ ko mën a muñ kon ci taxawaay keroog bi mu génne àdduna ñi ko doon taxawu bañ jot te à partir de 18 heures dañu kenn benn corps du génn ci hôpital keroog ñun 11 heures ci guddi ñu ngi moom fii ci mbaaxu yàlla ak ñaani sëriñam ñi ko doon taxaw amu ci kenn ko ma mas a teg bët man te seen oto lañ taal fu ñu war a dem ñu ànd ba jox ñu kon loolu si wéy na ci ñun ah te way jur nag yaa ñu nekk li woon ca tool yi da nga am ñu la yoreel bor nga jëm Dakar immeuble Kébé defe naa la sa appartement nekk nee na nga ñaan ci barkeem ci loolu ñu ndigalul xalifa bi Serigne Babacar Sy Mansour ak suñu xalifa Baye suñu kilifa Serigne Cheikh Tidiane Sy ak njabootu Seydi Hadji Malick yëpp dafa tolloog ku bindoo ni tama ñu tëggee la ñaari boor waaye Mam Malick mi fi ñëwoon ñun la ñëwaloon ñoo ko yabaloon ci ndigalal Serigne Cheikh mu mat sëkk wuutuñu wuutuwaale Tiwaawan waaye kii fi jóge bu Tiwaawan yëpp jógoon kenn ku nekk di ñëw ngir moom du tax mu doy ndax jëfam ak pas-pasam ak cofeelam ak taxawaayam waxuma sax Cheikh Al Hadji Malick waxuma Cheikh Al Khalifa waxuma cofeel gi mu amoon Cheikh Sidi Mouhamadul Mansour waaye keroog bi Cheikh Sidi Mouhamadul Mansour làqoo ak léegi lu mu ëmbaloon Cheikh Sidi Mouhamadul Mansour ëmbal na ko Serigne Cheikh ak ay rakam foo ko mas a gis waxuma dara waaye dalam dal gi yaram tegginam
te moom sem moom kenn amul du wax mukk ba nga xam li muy wax ndax suufe ak ka ragal muy waxal bu la gisee xoolatu la gisatu la Seydi Hadji Malick rek la gis ñuy ñaan yàlla nag yàlla nañ ko teeru te teeru nañ ko nag fi mu demee ku ne bëggoon nga faa dem barki démb laay wax ni dee fi nga war a dee ña la war a taxaw taxaw la ak waxtu wa ngay dee nit mënalu ko boppam wa ma tadri nafsun maada taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna allaha alimun xabirun fa sa bakkan di rote yàlla rek ko xam ku mel ni moom di mu liggéeyal diine ji liggéeyal ko tariqa bi liggéeyal ko Seydi Hadji Malick àndoon ko xaritam ba soppeem ba Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour ñu takke woon leen boole leen mu jëf ca lam ciy jëf waroon na retraité bu yàgg waaye mu bañ rek ni hatta ya'tiyakal yaqin ji laay xaar ba bis bi jot nee na fukki fan yu mujj ci weeru koor laylatul qadr tombeek altine nga génn àdduna ñeen fukki julli yonent bi nee na ku ñu tiim ñu am ci yow yaakaar sëtu Hadji Malick tiim la nee na dëgg ku la ñeewul xamul li xew yàlla bu ko ca topp ba mel amiin lépp lu mu doon liggéey yàlla na ko yàlla wan gannaawam ci njabootam amiin yàlla na ko fi yàlla wuutu amiin sama baay daana wax ni yàlla lu mu jël wuutu fa te lu mu wuutu gën loolu nee na dafa laaj malakul mawti moom yàlla ni ko kaay ñu waxtaan yow laay yónni ngay raye non moom malakul mawti ndax mas naa laa yónni ci benn ruu nga yërëm ko mu ni ko benn yoon ndax mas naa laa yónni ci benn ruu nga tiit ci moom mu ni ko benn yoon mu ni ko wax ma foo ma sa yërëme ak foo ma sa tiite ndax yow ñàkk a yërëm ak ñàkk a tiit moo tax ma jox la responsabilité bi mu ni ko benn yoon day su ma amoon xol di yërëm keroog laay yërëm mu ni ko kañ la mu ni ko benn jigéen joo xam ni dafa nekkoon jigéen wérul dem ca àll ba di taxan mat biir ba yëngal ko mu wasin ca àll ba di xool nan lay boole matt mi ak liir bi nga ni ma demal rey ndaw ma ñëw rey ndaw si ma xool xale bi liir bi mu tooy xepp ak sayu matt keroog day bu mu amoon xol dinaa ko yërëm mu ni ko foo ma sa tiite mu ni ko yónni nga ma ci buur boo nga xam ni waxambaane la feebarul xamul dara jot mu añ ba suur garde yi wër ko muy féexlu nga ni ma demal jëlal ma ruuxam nee na keroog ma xuus jël ruuxam ma ni su ma doon nit dinaa tiit ndax xam ni du ma fa génne noonu yàlla ni ko sama xaraña ngoog liir ba nga jëloon ruuxu ndeyam bàyyi ko ca àll ba muy ñeew man yàlla maa ko sàmm ba def ko buur nga yërëm ko bés tiit ci moom bis mën a yàlla yàlla na fi yàlla wut amiin kii fi jóge nag dafa jaar rek yàlla du fi bàyyi kenn bu fi doon bàyyi Sayyidina Muhammad ci lañ koy fekk ndax loo baax innaka mayitun wa innahum mayituuna ndax xalaqal mawta wal xayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan ana Seydi El Hadji Malick demul ana Cheikh Al Khalifa ana Cheikh na Tidiane Chérif ana yonent bi ana ayna man saadu wa saadu wa banaw halakal kull falam tughni ayna namruz wa kan'an wa man malakal ard wa walla wa azal
kenn des kenn desul Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour dégg na kañ wu ne dégg na kañ wu ne tagg wu ne tagg wu ne dégg na dégg na borom limousine beeg borom limousine beeg borom sañse beeg borom sañse beeg borom daara jeeg borom daara jeeg lu ne lu ne démb rek laa toog ci saal bi laa toog ci salle bi di recevoir ma xool néegam ma xool néegam ba na mu rafete woon na mu rafete woon lal ya ak na mu meloon melokaan wa ak na mu toll woon sëriñ bi kenn fekku ko ci moo ko jëndal boppam mu génn àdduna ñu génnee ko néeg bi wàcce ko lal yu neex yaag yu rafet yaag ñu bàyyi ko fa dugal ko ci benn roq diggante su xat aha kay ala kulli shay'in ala kulli shay'in maa xala allaha baatil wa kullu na'im la maxaalata zahir lu mu neex lu mu neex lu mu rafet basin yeeg oto yeeg kër yeeg effet yeeg yëpp ci lañ koy bàyyi li am solo mooy yàlla rek ndax bàmmeel ba kat amul climatiseur amul ventilateur amul dara bu la gaa ñi defaralee gunge la topp la yóbbu la lu bàmmeel ba rafet ba ñu tëj la fa ana ku xam bërki démb la alaaj Mor Aminta Dieng lan la fanaanoo kenn xamu fu mu nekk kenn xamu njabootam bi ko gënoon a bëgg gën koo gëm keroog bi ñu gasee paxam ñoo ko jël dugal ci biir suul aha kay am déet ñëw wallaay noonu la rey sa baay nee na rey sa baay ni la gasal suul yàlla rek a ko mën aha kay yàlla rek a ko mën kay ku dul yàlla sa ganaar sax bu ko reyee nga jëflante moom waxuma ak nit moo tax jaamu yàlla rek moo am solo ñoom ñii nag bàyyi woon nañu xel bis bu mel nii bis bii kat ci la bokk de sëriñ beeg yonent beeg wali yu beeg yëpp ci bokk yam yonent ba mu génnee àdduna ak léegi kenn xamul kañ ñun ñii suñu sëriñ si suñu wayjur yi ba ñu demee ba ñuy bëgg a dem dee ñu ni bu ma génnee àdduna maa nga jëm barab sàngam na ngeen ma fa fekk dee ñu loolu de boo ma jiitoo xaar ma barab sàngam dee ñu ko de aha kay gaa yi léeg-léeg ñu naan adduna bi yàggul man yàgg na de nit a yàggul adduna ba ko yàlla sos ak léegi kenn xamul kañ la li fi jaar kenn xamul nu mu toll yàlla ñu yàlla xiir ci boppam ñoo ngi koy ñaanal yàlla dajeeg soppeem yi dëkk ak ñoom yal na yàlla wuutu ko ci lim fi bàyyi ñii fi desandi yal na yàlla bàyyi leen mag ñu baax ñii àndoon ak moom bokk ak moom service bokk ak moom lépp yal na yàlla gën leen dëgëral taxawu leen ba yéeneem ñoom ñu mottali ko ci sago amin nee na wax dëgg yàlla bisu tay bii bi may ñëw léegi Serigne Cheikh ma nga ca Sall maa ngi génnee ci rawdu baayam ziar ba pare ni ko maa ngi dem kët ndax fi ma jëm muy yërmande bii bu du woon ak programme dafa jar ñu dagg lu ñuy def ñëw fii ngir yàlla ak Baye Mor Aminta Dieng ndax nag wax dëgg yàlla cofeelam ci njabootu Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour taxawaayam xoolal at yi mu amoon te mosu koo bàyyee kenn 83 ans nee na wéradi rek moo tax mu tëdd fii waaye lépp lu ñuy woote ca Tiwaawan moo cay jiit tool ya mooy ne ca kanam ànd ak njaboot ñun ñii ñoo ko seet ndax ñu na ànd ak moom waaw
te mosul dajeeg ñun. te mosul daje ak ñun. amul benn njabootu Cheikh Sidi Mouhamadou. amul benn njabootu Cheikh Sidi Mouhamadou Mansour. mu dajeeg yow. mu dajeeg yow. ak lu mu ñàkk. ak lu mu ñàkk. la ca poos ba. la ca poos ba. yaa ko moom. yaa ko moom. dana ko fecc. dana ko fecc. ak nu mu mën a toll. ak nu mu mën a toll. jox la mu wóor la ni. Cheikh Sidi Mouhamadou Mansour la ko jox. yàlla na ko yàlla fay amiin. dañu ni woon rek. dañu ñëw. beesal. nee na mu defal la chèque. ana diw mu woote ko téléphone mu ñëw defal la chèque. nee na nga tëdd guddi. gént góor gi toog. sol lu rafet. di jàng alquran. bi nga ko jubee mu jël téere bi diggale ko baaraamam. nga ñëw mu daal lay jox loxo daan ne sama waa ji da nga ma doon ñam. wallaay gis dañ nga ma. waaw dañ nga ma de waaw. kon si ku leen ñam dana leen daj. ñoo ngi sàkku ñaan. di leen ñaanal yàlla gudd fan ak wér. di ko ñaanal xalifa ba. jumaa ji mu commencé. ci barke maamam. yàlla ci julli ba doyal. yàlla ci julli ba doyal. ak képp koo nga xam ne yéene nga ko. te nit ko yéenewul sax yàlla nañ julli ñoom it ba doyal. fekke lépp. kon si xol yi sedd na kàddu yi nag dañ ciy dawlu mag ñi rek. démb ci waxtu wi. nee na démb ci waxtu wi. wallahi al azim. maa ngi nekk ak xalifa bi. Serigne Babacar Sy Mansour. di ko wax. dëj bii. fa mu tëdd. nee ko di ko wax dëj bii fa mu tëdd. Alaaji Mor Aminata dama nekk. Alxaaji Mor Aminata Dieng. na mu demee góor gi. na mu demee ak Cheikh Sidi Mouhamadul Mansour. wax ba àggal. foofa la joxe dog. defal foofu alhamdulilahi rabbil alamin. foofu ñu toog alhamdulilahi rabbil alamin. waaw loolu day yomb. loolu day yomb waaw. Ablaye Diop ah nga jéggal ñu xam nañ ni fii ku fi wax yaa koy jot. waaye dañ la fiy jiitu rek te it léeg-léeg dana toll foo xam ni nañ cay mën a ànd ak moom dana xaw a jafe ñoo ngi la koy jéggalu nag xeebuñu la wàññiwuñ sa cër naw loo nañu la yëkkati nañu la jow jërëjëf barakallah kon Baye Diaga am lu ma ko bëggoon a leeral aha kon bismillah taalibi sëñ Mor a ngi nii jërëjëf rajo bi Serigne Habib ñoo ngi lay nuyu di la ziar di la ñaanal sa barke